moyul sa nawle buy liggéey yow ngay nelaw ba muy liggéey ba noppi nag nga fab liggéey boobale far ni ko pelam njegam liggéeyoo ku liggéey fexee la fab la mu la ci ndax OFOR indi wuñ ko fi pour mu defar waa Touba de OFOR dañ ko fi yónni pour muy torpiller ndox mi ba nga xam waa Touba dana ñàkk pexe sonn ne ko kon jëlal ndox mi yor ko mu indi programme bii biñ koy togg ëpp na fukki at ak juróom muy organigramme bu ñuy yor nan la ñuy fexe ba noot waa Touba yore seenum ndox di leen ko jaayaat ndox mi kenn bañu koo jënd. waaw Baye Birame moo gën a sonn ñëpp def na si ay seede ba tàyyi ñu bari di ko dégg moom si boppam dafa dem ba moomatul boppam ci ndox mi te am na ñoo xam ne du leen jaay de am na ñoo xam ne amuñu luñ jëndee waaye mënut a ñëw defal kii ndox ba pare kee moom bëgg na waaye amut 1 kilomètre néew xale di yenoo ak paan di dox yombut bu ñëwee da nga indi ordonnance boo xam ne defoon condamné sax jënd ndox am fu mu la ko sottil ci château d'eau mu sànni ko fu sori wala nga defar baaj chef pompe de reprise ay yooyu pompe centrifuge la ko tubaab tuddee débit lay indi pression man koo yóbbu fu sori léegi nag pour layee nit ñi nag aka wax ju bari aka gën a soofantal affaire bi aka indi ay jafeñ-jafeñ mooy war a saa yu coow lu bëree daaw màggal gi defe naa 4 forage la ñu may waa Touba te lépp pompe direct lañ ko def yàq alalu askan bi yàq alalu nit ñi rek lañ fiy liggéey solution bi nanguwuñ cee jublu Touba ca kanam ump leen ñëw nañ fa reete defaa nañ mobilisation dem fa yóbbul ko dossier bi waaye allié ji penku bi ndar xaaxam sonn nañ ci wàllum ndox te ndox mi ngi ñuy romb benn facteur bi ci gën a kéemaane xel moo nangut nga jënd pompe boo xamante ni nii ay millions lay jar defar coffre automatisation pompe bi xëy di lakk. loolu boo ko defoon ci dëkk boo xam ne nii. dafa am loi. boo defaree sa projet ba pare su pompe bi lakkee dañ lay porte plainte tëj la. Touba moom weer wu ne pompe lakk te ay. du yoon coffre boobu man mii dong laa la wax. ak i gone yii nekk Touba dañ koy câble. tey bi may ñëw nii câble naa ci benn boo xam moo ngi point E benn immeuble 7 étages. amul suivi. automatisation. courant coupé groupe bi démarré du dara. moyul sa nawle buy liggéey yow ngay nelaw ba muy liggéey ba noppi nag nga fab liggéey boobale far ni ko pelam njegam liggéeyoo ku liggéey fexee la fab la mu liggéey joxe ko ndax boo dul liggéey tey joxe dee fi la yërëm. barke borom Touba bismillah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu fii ñu leen baaxoo nuyoo ci seen studio fii ci Xidma TV ci seen émission bu mag bi ñuy wax xel-xel seen ndongali Mourtala Gaye di leen ko présenté ñuy nuyu di siyaar bu baax xalifa général kullu murid Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal sunu sëriñ sunu yaakaar tey ëllëg sëñ Abdou Lahad moom sëñ Souhaïbou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ba li ñu bëgg a liggéeyal Cheikhul Khadim lépp ñu defe ko ni nga ko bëggee ci barke borom Touba mbokk yi yéen a ngi topp émission bu mag bi seen émission xel-xel li dañuy wax ni am xel bala moo am njariñ day xalam di xel li ñu mën koo jariñoo mu doon loo xamante si ni lu mucc ayib lay doon tey ji nag xel-xel ni mu ko baaxoo jamono ju ne day dox ci actualité waaye xam ngeen ni mbirum ndox moom ci Touba actualité la 100% moo tax tey nag ñu dalal suñu ñaari kàngam yi maa ngi ak Serigne Modou Diop di technicien bokk ci Touba Almahru Saretet ndoxum Touba mu nekk sama loxo ndeyjoor waaye sama loxo càmmoñ itam maa ngi ci ànd ak Sëñ Abdou Karim Kébé moom itam bokk ci Touba Almahru Saretet ndoxum Touba waaye moom moo leen représenté fële ci Alié ci penku bi mbokk yi Alié ci penku bi moo tom bu njëkk bi ngir ni ñeenti at a ngi nii amuñu ndox dañ koy root yu bare bari di ci xew di ngeen ko gis ci reportage bi incha allah waaye di ngeen dégg nag sëñ Abdou Karim yi dina ci ñëw bu baax a baax waaye itam deuxième partie bi spécial retraite wala spécial ndoxu Touba la ñu war a waxtaanee ak jafe-jafe gi nekk ci biir te sëñ Modou Diop mi en tant que technicien dana ci ñëw bu baax a baax a baax kon xam naa balaa ñuy sori damay jox sëñ Modou Diop mu nuyoo balaa ñuy jox sëñ Abdou Karim doon li nga xam ne si may waxtaan wi jaa ngeen jëf sëñ Modou. asalaamaaleykum aouzu billahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam di leen wekkal di leen siyaar bu baax a baax di am kontante ci jataay bii di ko seq ak mbokku taalibe yi ak waa Xidma di leen ñaanal tawféex ak liggéey bu ñu nangu ak ngërëma Sëriñ Tuuba di ñaanal sëñ Modou Mountakha
yàlla yàggal ko fi defal ko wér-gu-yaram ba mu liggéey sëñ Tuubaa bi mu def ko nu faw ko njortam ci darajay Xaadim Rasul. Abdou Karim yow itam ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Xidma TV. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waa Xidma TV yëpp maa ngi leen di nuyu leen ziyaare di am kontaan ak mbégte ci dalal gi di nuyu bu baax a baax mbooleem ñi nga xam si ni ñoo fi teew ñëpp. tey jii ale ci penku bi xam naa fa la ñu njëkk a wax waaye lañ ci balaa ñu sori ci waxtaan bi sax ma wax waa régie balaa ñuy jox vidéo bi suñ mut ale ci penku bi ñetti at ñeenti at ñi ngi dund ñàkkum ndox gu tar ci ak gàttal rek balaa ñuy suivre vidéo bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaw lii nga wax sëñ Mourtala lu jaara taxaw seetlu la lu jaara teg baaraam la. lan moo waral jafeñ-jafeñu ndox xam naa mën nañ cee di jëm ci ndox ak li ko làmboo ak li ko ëmb lépp xam naa du xaj ci benn émission dafay laaj ay thème ak ay thème ak ay thème waaye li ci ëpp solo nga xam ne nit ñi war nañ koo xam bu baax mooy. waaw ci penku bi. ñeenti forage. daf leen seq. te mënuñoo am. waaw loolu li ko sabab xam nga ne dañ na nit boo xamut maanaam mbir boo xamut historique bi. doo xam lan mooy cëslaay li ba mën koo défendre ba mën cee waxtaan. jafeñ-jafeñu ndox moom. gàllankoor bi ay nit a ko def. ci seeni pexe bopp. ak seenu système yi ñuy doxalee ci Afrique. ak ci Sénégal. ak ci baadoole yi ngir wéyal seenu nooteel. loola nag historique la. ndax lii ñu tuddee ndox. boo seetee Sénégal nii mu mel nii. ñàkkum ndox a ko def. ci wàllu approvisionnement maanaam wàllu nësaxal ak nooteel. loolu nag dana laaj ay émission yu yaatu. ñu def ci li ñuy wax reportage. taxaw wax ci wàllu ndox. mooy ndox mi nga xamante ne nii mooy ndox superficiel yi. ak ndox yi nga xamante ni mooy ndox yi nga xamante ne ni mooy ndox nappe d'eau yi. ak ndox souterrain yi. ndox mi nga xam ne nag mooy ndoxum souterrain bii nga xamante ni nag moom moo lëkkalee waa Touba ñu fi mën a toog di fi mën a naan mën a jëriñoo ndox moomu. gàllankoor bi daa yàgg. yàgg na yaatu na. suñu deuxième partie bi. daanaka ci loolu la jëm. Aliya ci penku bi. waaw laa bëgg ñi ñàkkee ndox ci ñetti at yi ñeenti at yi mënuñoo am ndox ci résumé bu gàtt ñu ñëw suñu Modou balaa ñuy seetaan vidéo bi léegi deuxième partie bi yëpp ci ndox la jëm. waaw loolu nag li ko waral weesuwut leen lu dul maanaam xam nga ci ñuy wax techniquement ci wàllu pompage. ñeenti forage seq leen. ndax bërki démb Koupentoum laa dem. ci benn daara boo xamante ne nii mi ngi ci dëkk bu ñuy wax booru Meretu boo jëmee ba Koupentoum ay kilomètres ngay dox dugg ci biir àll bi. daara ja nga xam mooy Touba xéewal. waa kër sëñ Mbàkke Docc ñoo fa ne. forage ba ak daara ja ëpp na 20 kilomètres. robinet bi donc bi ma ko ibbee damaa yéemu ma laaj sëñ bi ne ko ba xam fële moo leen di jox ndox mu ne waaw te tund woowu yëpp benn forage boobu moo leen yor. te boo ubbee am pression. boo ubbee pression ngay am. kon lu tax àll yi ci penk bi mënuñoo am loolu. gàllankoor doomu aadama ak seeni pexe waaye Touba maanaam waroon nañoo mën a mbay ndox Mbàkke may ndox Tiib may ndox Kolobaan waaw. jërëjëf sëñ Modou tegal foofu sa baaraam ma ñëw sëñ Abdou Karim yow ponk bu njëkk bi nee naa aale ci penk bi la ñoom ñooy dund ñàkkum ndox gu tar di ñu root guddi di root bëccëg di root 1h du matin waxtu woon nañu di ko root ñaata at amuñum ndox ci ak gàttal balaa ñuy seetaan vidéo bi soogoon nag dugg dëgg-dëgg nag ci waxtaan wi.
maanaam sëñ Moutala allié ci penku bi ñàkkum ndox mi foo ko takk rek passé na ko. ci gàtt rek 2019 ba léegi. man robinet bi nga xam ne moom laa xëcc woon ci tool bi mu dugg sama kër. 2019 ba léegi xelluwut. 2019 ba léegi. te bari na yu mel ne moom am na ñoo xam ne seen robinet gas nañ ko ba dindi ko sax. ngeen ñàkk yaakaar. waaw. waaw loolu yéen a ko si lu ngeen teg seen bopp la xanaa ndax damaa jàpp dëkk bépp mënu fee nekk ñëpp di am ndox yéen moo leen a am ndox. maanaam forage bi nga xam ne moo ñuy jox ndox. nee nañ forage yi gën a am doole ci Touba ci la bokk. ndax am na sota doomu forage Daaru Xaddim. waaye forage boobu taux 315 bu mag bi nga xam ne moo fa jógee. ñëw ba si forage bi nekk ci corniche Belal. suñ diggante ba si forage su Baylaat. suñ diggante ak taux 315 boobu. bu matee 1 kilomètre si la yem. natt naa ko 1 kilomètre la. waaye taux bu mag boo xam ne jàpp na sa pour mën a dugg ci biir quartier bi moo amut. taux yi ndaw moo am taux yi ndawaan yoo xam ne àttunul pression bi léegi ñi ko xaw a gën a jege tali bi ñooy am. waaye sanc yi nga xam ne ñu ngi ci kaw moom amuñu ndox. ku jege tali bi rek yaay am ndox. léegi nag am nañ yaakaar ne taux bu mag boo xam ne maanaam day aaja ñi traversé tali bi jàpp ca taux 315 boobee. mu ñëw ndax am na réseau ba pare. taux yi tëdd na pare waaye taux yi tëdd ñëpp xëcc si amul ndox. taux bu am doole bi si jàpp rek boo xam ne dañ koy jàpp sa 315 ba rek buñ ko defee mu am ndox. yéen daal kon ndox bi wër na leen. wër nañu waaye circulé wut ci circulé wut maanaam forage bi ñu war a jox ndox. mi ngi jox ndox ñi ko soree ay 15 kilomètres. ndax dañoo wax ni forage bi nekk forage su Baylaat bii. bi mu paanee sax ñi koy réparé. lim daan alimenté léegi bii nekk su ñun moo koy alimenté. te da leen di romb dañuy romb di dem ndax amuñu taw bu mag bi si jàpp. sëñ Modou dana ñëw nga technicien waaye balaay loolu dañuy wax waa Rési ñu baaxee ñu li nga xamante si ni mooy vidéo bu am solo di reportage bi nga xam def nañ ko foofu ci allié ci penku bi ci ñàkkum ndox mi ak gravité yi nga xam ni mi ngi foofu kon Rési ngeen may ñu reportage. te ngi nii gisuñu toog ndox bu bàyyeekoo ci réseau bi Alieu bari na ci ay quartier yu fi tumuranke yi dem nañu sax ba boo gisee ndox da ngay jàpp ni luxe la te moo de dafa bokk nag ci dund gi amuñ nag lu dul di jooy di ñaax. man mii toog di wax ak yow tëdd naa ba guddi sama sët ni ma damaa bëgg a naan te wóor na Sëriñ Tuubaa bi may dugg ci ne bi tëdd gisuma ndox ci kër gi ma xalaat fu ma koy mayee ndox ma di ko tàpp dafa nelaw na ma tëdd ak sama dënn mu jóg ne ma maam damaa bëgg a naan ma ne ko xam naa dangaa bëgg a naan kay ndox du fi amul sama xol bi tee metti na lool. ba tey ñàkkum ndox gi ak ay jeexintalam yaatu na loolu fii ci Alieu. tase naa ci ak maire boo xamante ni yàlla daa dogal ma xëyoon di root yor ab saret bi ma demee ca robinet ba fekk naa fa maire boo xamante ni heure boobu waroon na ko fekk mu nekk ci jaamu yàlla waaye yàlla xam na ne maire magum jëm boo xam ne màgget la di dogate ay bidon di aj ci kaw saret ak di wàccee te loolu ku ne xam na ne metti na boo ko xoolee rek ci suñu ay waajur rek kenn ku nekk boo ko nattee sabab ni nga xam ne metti na. am naa sama benn jàmm boo xam ne mu nga nële ca kaw njaareem lañ ko entré woon moom itam ndiggam la bëri ko yaa wàccoon ci kawam. amoo loo naan amoo loo jàppee mënoo tala def leneen. ñoom gox bii jàpp nañu ni dey ñi dox seen diggante ak ndox mi dal leen di nax ndaxte am na kilifa gu jógoon sax nag ngir régler ko définitivement wani dafa am ñu anticiper mbir mi ñu jàpp ni dañuy indi solution waaye forage daal di xëneen am ñi dem nañu sax nag bay réclamer lii fi nekkoon ndax gis nañu kat moo gën fuuf lii ñu leen indil si wàllu gestion wu ndox mi. ndox mi daal ba mu jógee sëñ Cheikh Aliou ak léegi noo ngi bëgg a dee ba mu ci jógee léegi daal xam nañu amul ndox far ci gàttal mooy délai bi ba mu jógee sëñ Aliou ak tey amuñu ndox. Alieu ñoo ngi jooy boobu léegi ñu ngi leen tànqamnu te sax ci ay information jàpp nañu ni nag problématique bu ndox bu Touba mi ngi si yoonu réglé ginnaaw si ay information bi ñu déggee nii téeméer bu nekk daanaka juróom-ñaar fukki yi am nañu ndox waaye gox bi di Alieu ba léegi gis ñu si seen bopp si wàllu réseau bi. ñoo ngi ñaan daal ci kattanu yàlla ak mëntu yàlla mam képp koo xam ne nii dimbali doomu aadama ñor na la nga dimbali ngir jëmmi sëñ Touba. jërëjëf Rési am nañ mbégte bu baax a baax ci vidéo bu am solo boobu nga xam ne wan ngeen ñu ko sëñ Abdou Karim vidéo bi ñu suivre nga gis ko gis xale bi nga xam ni daanaka mën naa ne moo nekkoon ministre bi yor wàllu ndox mi ci kër ga moo daan rooti gone gu ndaw la toll ci jàng waaye moo daan rooti wooyu juróom war a wuti waaye gis nga ko mu ngi toog damm lu ko damm ñu ne ndox mi nga gis soxna si dégg nga li mu wax moom it sëtam bi li mu daj ci ndox sët bi ñaan ko ndox mu jug kër gi amul ndox mu tàppal ko ba mu nelaw yooyu yéen ñi nga xam ne yéen dëkk allee ci penku bi
ana nu ngeen koy dundee surtout yow mi nga xam da nga yëngu ci faar boobu. maanaam jaaxle rek ak sonn. ak loo xamante ni maanaam coono la boo xam ne mënoo ci dara. lu dul rek ñaan si ndimbal di si sàkku ndimbal ndax metti na. man mi maa liggéeyi ba wàcc. ay côté 19h. ma romb leen ci sareet xale bi ak waajuram. fekk booba demoon na di rooti ndax xale bi papaam day mool. ñëw di doole la comme man. bi yaayam nekkee ci kër gi xale bi mooy bu wàccee mooy takk sareet bi dem di leen may ndox. bi mu demee xëy na chargement bi xëy na ëpp na wala kii na. sareet bi daanu si kawam brouillon yi wàcc si kawam. yaxu xale dëgërut. ndox ak poids am. tànk bi daal damm. bi mu dammee sax amuñu moyen nu yóbbu ko hôpital daanaka maamaan ni leen ko yóbbu ñu koy takk. njëkkoon na noo dem fenn. takk xëy na ay fan gisuñu si ak tan lool yaakaar naa deuxième fois bi yow mu talagay sax am na foo ko dugal ba sàkku si ay ndimbal dajale ay cotisation am weccat boo ma si jox ba ma jox leen ko keroog danoo see sant bu baax ndax nee na fan mujjee dem laaj nañ leen 10 000 francs te pour ñu génn ko problème la te loolu yëpp rek daanaka jafe-jafe ndox mi moo ko indi bu fekkente ni maire bi nga xam si nii dem na ba guddi sëtam yeew ko di ko ñaan ndox te amul ndox bu mu ko may loolu moom maanaam am na ñoo xam ne dañoo dem ba miin ko xanaa kay da nga naan yàlla bu ma maanaam jafe-jafe ndox yee ci guddi gi waaye kër yi tëdd ñu leer leen ni siitu ndox amul ci kër gi bi ni fatu instant bi moom waa Alieu moom miin nañ ko lool sax waaw yëg nañ itam gis nañ ko ci vidéo bi sax mag moo xam ni ci root mi la dammoo wér di jàppalewaat soxnaam bu nooy daraat ci kaw mu dammuwaat waaw moom tamit daanaka comme noonu la demee mag la mag amul doole bi yàlla dogalee moom tamit muy dem di root buron yi wàcc si kawam mu damm fa mu doon fejoo yàgg na fa lool waaw njaareem yàgg na fa ba bi mu ñëwaatee xëy na amul xëy na maîtrise toog di xool soxna si ndax xam nga sëñ Moutala ay jigéen lu mat ay 40 buron nekk ci kaw sereet jigéen ñi ñooy obligé góor ñi mënatuñ ko ndax mënuñoo dëkk si robinet yi duñ am luñ indi si kër gi dëgg la dañuy obligé dem wuti luñ indi ci kër gi jigéen ñooy obligé jël sereet rooti jigéen nga duy bu noo ndox di ko yëkkati par benn teg ci kaw sareet soox ak moom ba ñëw di ko wàccewaat benn par benn yëkkatiwaat benn par benn di ko sottiwaat ci bërigo wala ci ndaa wala ci basin loolu xam ngeen metti na si jigéen xëy na loolu la mënut a supporter te ñoom noonu lañ dëkkee ñun Alieu mën naa seede bu wér a wér mu demaat xolam wala mu ñëw di si defaat ndimbal di ko dimbali far gaañuwaat ci damm bi ba nu war a nekk di defaraat feer yeeg yi kenn xamul xam nga loolu yeneen jafe-jafe la ndox mi daal sëñ bi maanaam kaa yi mi def Alieu moom doy na waar ca penku ma nag ku ko bëgg a kii rek boo ñëwee ba passé poste gendarmerie yi tuuti jëmal ca penku ba bala ngaa dox lu mat 1 kilomètre rek da nga commencé gis kaa yi jafe-jafe ndox yi bari na yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi teew seen émission xel bi ak li nga xam si Abdou Karim wax na ko sa xol dana tooy yaakaar naa képp ku jot ci émission bi itam lépp luy sa yitte ba mën a àgg ci autorité wala képp koo xam ne volonté la ku mën a dimbali ñii ndax kat ñii seen saafara jafewul am na ay jéego yoo xam ne jot nañ ko ca dox ndax dem na ci ay kilifa dem na ci Touba ca kanam dem na ci Moustapha Diagne yore ndox fu ne dem na fa waaye amul solution ñu ngi woon nag murid yàlla ñu ngi woo murid Sëñ Touba ñu ngi woo taalibe yi ñu ngi woo képp kuy bonne volonté ku jàpp ne mën ngaa dimbali ñii aaree li muy wax ni fa gën a sori ci dëkk xooli dëkk bi aaree ci dëkk bi balaa sëñ ba tey sëñ Abdou Karim day mel ni waare ay yoon dem ngeen ci Touba ca kanam même dossier bu àggoon samat ak Moustapha xam ne moo yore rahmati waaye ba tey solution waaw Alieu sax maanaam ni ndox mi siiwee nii ca penku ba mën naa wax ni ba fa reeteet ñëwee la moo tax ñu ni yàgg na dañ koo déggul woon waaye yàgg na bi yàlla dogalee almahroosa reeteet ndoxam Touba ñi nga xamante ni dañ see am ndigalul Serigne Mountakha Mbacké bu wér a wér ni koy ñaanal Mbacké yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba lépp lu mu yéenee liggéeyal si yoonu maam ji suñu borom kàttanal ko mu liggéey ko si nam ko bëgg te ànd ko mboolem taalibe ak sëriñ yëpp waaye waa reeteet bañ fa ñëwee ba wax leen jafe-jafe yi ñoom li seen liggéey mooy ñi ñëw ñu wax leen ay jafe-jafe ndox ñu yëgal ko ñu ko war a yëgal bu ñu ko mënee defar ñu defar ko ñoom loolu moo si seen liggéey tey def nañ si leen war a def lépp ndax kun ko war a yëgal rek yëgal nañ ko bi yàlla dogalee sëñ Abdou Samad yëg ko daal ñuy woolu ñun waa gox bi ñu daal di dem bi ñu demee ñu daal di koy jàmbat wax dëgg yàlla mu taxaw si lool ba ni loolu moom na ngeen jàpp ni moom luy saafarawu la
ba defalu ay devis yëpp ba pare ba léegi devis yi mi ngi si. waaye Moustapha Dieng mi nga xam ne moo nekk maawu Rahmati sëñ Moustapha Dieng mi nga xam ne moo fa nekk. bi mu ko yëgee moo ñëw ci sëriñ bi. ni ko bàyyi lépp ñoo ko war a def te daan ko def. ñu am yaakaar nag ci màggal gi ba délégation bi mu cee defaat dem ci sëriñ bi sax sëriñ bi wax nañu si kàddu yi wér ba am kum woo sax koo xam si ni fekkoon na ndajama mu ni sëñ Moustapha Dieng moo fi ñëw moo wax lii sëriñ bi. te sëriñ bi it daanaka financé la man ak ñi koy liggéey mu waxtaan see ñoom. te ba mu fi waxtaan ak ñoom tamit ñoom ñoo ko ni bàyyi lépp dañ ko def. waaye màggal gi ne maa ngi lay waxal ni. sëñ bi ni Moustapha Dieng. dinaa la dimbalee 1,5 million. yéen a ko war a defar. waaw man moom li ko gàllankoor ña may jàpp ni si ñoom waa Maawo la. waaw Moustapha Dieng ak ñi mu jiite. ndax ginnaaw bi ni sëriñ bi waxee loolu. ñu toog di ko déglu. ñëpp am yaakaar ni màggal gi dinañ am ndox waaye màggal gi la gën a metti. waaw màggal gi la gën a metti. dossier bi demoon na fa. Touba ca kanam dossier bi dem na fa. ñoom moom waa reeteet ñoo ko fa yóbbu. ba ñu ko fa yóbbee sax ba ñu expliqué ba commencé. ñoom wax nañ ni ñëwoon nañ fa lu jiitu 2 at wala 3 at. waaye booba seen technicien. ba mu xoolee too bi ñu waroon a jëlee ndox amul woon ndox. waaye ñun taxul woon ñu xam ni loolu moo leen tee. waaye bi leen ko waxaateeg léegi nii tamit amul benn réponse boo xam ne déggugun nañ ko si. boo xam ni waa reeteet wax na ni waa Touba ca kanam nee nañ lii wala nee nañ laa. moo tax it ba tey ñu ngi ñaan sàkku ndimbal rek. jërëjëf sëñ Abdou Karim yaakaar naa képp ku war a dégg war ngaa mën a dégg li képp ku war a defar war ngaa mën a yuutu nag li nga xamante si ni mooy jéem a liggéeyal sëñ bi nag ci dëkk bi autorité locale yi kilifa yi ku mën a yaatal lii bañ mën a saafaru rek ñu ngi koy xaar kon mbokk yi ñu ngi leen jaajëfal kon dañuy daal di ñëw ci li nga xam ne dugg ci li nga xamante si ni mooy deuxième partie bi. moyul sa nawle buy liggéey yow ngay nelaw ba muy liggéey ba noppi nag nga fab liggéey boobale far ni ko pelam njegam liggéeyoo ku liggéey. jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen émission xel-xel yi deuxième partie bi nag sëñ Modou Diop moom technicien la ci wàllu ndox sëñ Modou Diop Touba lu tax mënta am ndox 38 forages dëkk bi gën tey maanaam yaatuwaay bi wala boog boo demee Mbàkke gii tey nee nañ benn forage ñaara fa ne te dëkk bi doo wax da ko ëpp 38 fois 38 forages te dëkk bi mënta am ndox en tant que technicien loolu la ñuy wax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. waaw sëñ bi ñoo ngi leen dellu ba tey di leen sant di leen gërëm ci émission bi. di am lu tuuti rek loo xam ne danañ ko fi leeral. ci wàllu ndox mi. ndax ñun ñi nga xamante ne ni yàlla dogal na ñuy yëngu ci wàllu ndox di ci gëstu. di liggéey ci ay projet adduction d'eau. di liggéey ci wàllu pompage. di liggéey ci wàllu automatisation. am na lu bari loo xamante ni xam nañ ko ci wàllu ndox mi. waaye li nga xamante ni moo ci gën a kéemaane ci wàllu ndox mi. mooy li ci laxasu. muy pexem doomu aadama. ngir organigramme nooteel da cee am. ndax bu ñu fàttaliku ne. te ñu jàpp ne ndox dafa mënta ñàkk ci doomu aadama. moom laa doon xaw a junj noonu sax ci waxtaan wi ma doon wax noonu ne. Sénégal fépp ndox fi newoon. Sénégal waaw mooy napp li ñu tuddee ndox moo xam day daw ci ay dex. ak ay déeg. ak li tubaab tuddee étang mooy déeg yi réew mu war a am ndox. réew mu amoon ndox la. réew mu amoon ndox la. ana ndox mi. ndox mi ngi bu ma la mënee leeral ci historique bi. li tax Sénégal reculé ba mel ne désert. mooy caay-caayu tubaab. akuk nooteel. moo waral kenn gisatut ndox mi. waaye ndox maa ngi fii. ndax toog nañ Serigne Saliou Mbacké. mu leeral ñu ci lu bari. ba daal ñu le xamal nañu maanaam bu ñu dogantalaatee ndox mi. réew mi mel ne téeméeri at ci ginnaaw. ndax booba. bu ñu dellu woon ginnaaw daal téeméeri at ci ginnaaw. waaw maanaam ndox mi nga xamante ne ni dañ ko ak caay-caay akuk luubal akuk. nooteel moo waral gisatuñ ko. nee na suñ ko dellu suwaatee mu jaar fa mu jaaraatoon. réew mi mel ne téeméeri at ci ginnaaw. ndax bi ñuy wax ak moom ci ay projet
dañ koo xamoon ne ko wàllu càmmoñ ci dex gi ak wàllu ndeyjoor ci dex gi lépp a naatoon sëñ bi xamal ñu ko wan ñu ci ay yoon. moom sëñ Saaliw. waaw. Sénégal nag. at mu nekk. dinañ tuur 15 milliards mètres cubes bu ndox. boo xam ne ci géej gi la jëm. te 15 milliards mètres cubes bu ndox yooyu yëpp ci biir Sénégal la doon dugg. tàmbalee Fuuta Jalon ba àgg Jifeer romb Touba ci penku gi. jaar Ndok jaar Ngaawu dem Dendey dem Xur Mbàkke dem Dendey romb Njaaréem lépp ndox la ba dugg Jifeer géej gi ñuy wax Jifeer dem Fimela dem Fatick. xalaat boobu nag ak caay-caay googu ak nooteel googu nga xam moo fil sunu ndox mi muy tuuru léegi ci géej gi mat 15 milliards. pexe moomu ak doole jooju ak système colonisation boobu. moo topp ba ndoxum Touba mi kenn mënuñ koo jariñoo ndax bu ndoxum Touba mi bu suñ ko defoon ci organigramme bu baax. bu tegu ci xam-xam. ak étude pas-pas. ci Touba avancée démographique bi muy def. bi mu jëm. bañ tàmbalee Daaru Marnaan defar benn forage. forage buñ ci teg ci logique la war a tegu. def nga fi reportage defati ko fi. samp nañ fi fii forage Touba. ñu def budget bi. woo kilifa yi. bënn forage bi. xëy taal pompe bi. mu tàkk solom bi ngi ndox ñëpp gis. ñëpp xëy branché ci réseau bi. fa la yem def nañ fi forage. lañ ca waroon def ñu ne def nañ ko ci. jël ay tuyau ànd ak forage bi suul ko ba mu yem ci barab duggaatul ci beneen réseau. lëkkalewulaatul beneen projet. ñu bosone bàyyi fa. am na fii ci Touba. jël nañuy tuyau lu tolloog ay kilomètres. 10 kilomètres ba 20 kilomètres. muy tuyau boo xam ne ndox du ci am ndox jaaru ñu jëlaat beneen tuyau teg ci kaw tëral amul ko. mooy tuyau yi ngeen wax dañ koy suul te du am ndox. dañ koy suul te du am ndox. kon li tax nag ñoo ñu am doole mën a fekk aw askan ñu leen di noot. 32 forages nekk fi. ñu ñëw dolliwaat ci 4. dolli Daaru Karim. dolli Daaru Xuddoos Mbébérél. te ndox mënta am. loolu la ñu war a poser question lan moo xew. loola nag daa laaj fulla jàmbaarloo bañ sëñ bi bañ gi mu doon bañ. ngir ñoom projet bu wéer lañ ci am. projet bu wéer lañ ci am. ndax ndoxum Touba. daa waroon na am nuñ koy organigramme bu ko samp. ànd ceeg waa Touba liggéey ko. organigramme mooy. maanaam definu wu tegu ci yoon. nga xam xët wu jeex wu ne. xët wa cay topp da cee war a toppaat. loolu mooy organigramme. def études yi ndax Daaru Marnaan a fi jiitu. soo ñëwee fekkaat fi beneen forage fekk fi bàyyilaat soo ñëwaatee di sampaat forage. daa war a am système bu muy ànd ak li fi njëkkoon a ne. ñaari forage nag mënuñoo jékki-jékki rek ànd. mënul jékki-jékki ànd ndax Touba il faut nga defaat li ñuy wax les relevés topographiques. génne artères yu mag yi. génne plan wu map Touba. tracé waat ay artères yu mag. defar li ñuy wax logique gu ndox dafa am voie de circulation normale. léegi nag soo amaatee forage. soo ñëwee samp ko ci. day ànd ak système boobu di dox. ñaata forage fi lakk bi ñu commencé ba léegi. at mu ne. ñu ne ñeenti moteur lakk na. ñetti moteur ñeenti moteur waaw. forage mu Mbébérél lu mat ñaar fukki fan a ngi nii. dafa paan. daa lakk pompe ba jël nañ ko yóbbu. lakk na te ci màggal gi lañ ko monté. waaw parce que pompe forage. daa am nu muy doxee. bokkut ak système bi ñu defar muy jëm Ndakaaru muy maanaam canal buy dem. nga xam ne dañuy samp ay pompe dañuy wax pompe centrifuge. muy pousse ndox mi par pression. tubaab bi liggéeyul pompe forage pompe débitmètre. forage yi ñu capp yëpp dugal leen ci réseau bi du liggéey at. parce que du pompe débitmètre. pompe volumétrique la maanaam day tànk ndox mu bari am fu mu la koy sottindel nga am lu ko yóbbu wala nga fekk ko fa jël ko wala mu sottil la ko fu kawe mu wàcc li ñuy wax système gravitationnaire. allié nag ak sowu Touba. li tax ñu ëpp jafeñ-jafeñu ndox.
mooy ñoom ba ñuy liggéey forage yi. ak bi ñuy defar tuyauterie bi. dañoo jëlul li ñuy wax conséquence su altimètre. mooy altitude. ndax ndox. soo koy pomper. mu jóge ci suuf di dem ci kaw. pompe bi dina am ay force yu muy yëg. soo ko jëlewaat ci kawit mu jëm ci suuf. su organigramme bi baaxut. ñi mu jegeel du leen di romb. moo waral allié ci genn ak wet gi du mën a am ndox. ndax boo xoolee tey ji Daaru Xaddim fi forage bi nekk. lan moo tax Daaru Xaddim saa yu pompé. waa Daaru Xuddoos a koy jariñoo. Daaru Xaddim moo sut Daaru Xuddoos. pompe bi bu poussé mu wàcc ci forage bi mais bu jubalee bu jubalee Daaru Xuddoos rek waa Daaru Xuddoos ñooy njëkk a yor ndox mi léegi la muy jox Daaru Xuddoos nag su fekkee ne doyut du fees tuyau yi ba mën a retourner ci ndax OFOR. indi wuñ ko fi pour mu defar waa Touba de. OFOR dañ ko fi yónni pour muy torpiller ndox mi. ba nga xam waa Touba dana ñàkk pexe sonn na ko kon jëlal ndox mi yor ko. mu indi programme am. programme bii biñ koy togg ëpp na fukki at ak juróom muy organigramme bu ñuy yor nan la ñuy fexe ba noot waa Touba yore seenum ndox di leen ko jaayaat ndox mi kenn bañu koo jënd. waaye comme que ndoxum Touba la. nañuy samp ay structure ak ay statut yoo xam ne bu ñu ko jëndaatee ndox mi delluwaat Touba amal waa Touba njariñ ndax ndox moom bu boobaa. mën na fee defari tëli. mën a jàppale hôpital. mën a samp ay infrastructure mën a defar social. nañ gaa yi xëy na ndoxum Touba ni mën naa am 20 milliards. ëpp na ko ëpp na 100 milliards buntu kër gu nekk bu jëndee benn robinet benn compteur téeméer ci Touba gi ñaata milliards la. léegi nag loolu xam nañ ko Touba ba ko gii 100 000 mètres cubes lay débuté par at par bis. ndox mu baax a fa jeer bu sell bu set. mosoo dégg ñu tudd ko. dëgg la. te buñ ko pompé tey jii. ndax li ñu bëgg mooy jële feneen ndox. indi ko Touba nasaxal bi fi nekk bu ko defee sëñ bi joxe leen lépp ñu ne def ko seen projet. moo waraloon li ma waxoon ci historique bala ngay mën a wax ci dara il faut nga delluwaat ginnaaw. xam historique bi lu ko waral. Sénégal nii mu mel nii. ba kenn gisatut ndox dex romb fi dara jaaru fi. déegu mbal gii. ci historique bi la bokk. déegu mbal gi moo wër ceinture Touba. jumaay Touba génnaat dem mbal dem ngaabu. ñuy wax ni. ana doon génn nab bi ndax mooy ndox mi ngay wax wala. déedéet ba tey bokkee wut ak boobu. nab bi ne ci jumaa ji bokk ndox mi ngay wax. ñetti xeetu ndox moo am. li ñu tuddee nappe phréatique. mooy la retenue des eaux pluviales. mbooleem lu muy taw ci kaw suuf suñu borom daa lal benn dénd goo xam ne ndox mi du ko romb ndoxum taw mi. loolu nag su amee nombre de mètres cubes yoo xam da koy taw ci at mi. muy dooleeku. nappe bi day saturé day fees. waaye fees googu sunu borom def na pexe boo xamante ne ni tey jii amaat beneen lu ñuy wax ndoxum dex. dex gi dafa am fu mu dawoon jaar fa jaaratu fa. kër yooyu ak yoonu ndox yooyu nag su tawaatee. ñooñu dañuy am problème. mooy ndoxum dex mi. beneen bi nag moom mooy ndox mi nga xamante ni da ngay romb nappe phréatique boobu dem ci li ñuy wax maastrichtienne commencé defaat beneen nattukaay. boobu mooy ndox mi nga xam moom la ñu war a jariñoo mooy ay cours d'eau ay bëti ndox la fii ci biir Touba. bi fi ëpp doole. ci Afrique. Touba Bogo la ne. musuñu koo wax amul calcaire amul impurité. te ndoxum yi ñuy jaay gënu ko. ndax saa yi ñu ko gisoon te defar ko taw loolu projet baa ngi fi. am naa fi ñu ma xam ñoo xamante ñi ngi liggéey ki tubaab. bi mu fi indee projet bi dañ ko koo gàntal. fan yi mi ngi céréales yi woon. barki dem bi ma wooyee mi ngi RDC ma nga Gabon ma nga République centrafricaine. daa bëggoon a def lu tax ñu mën a jariñoo ndox mi. am na ay tubaab yoo xamante ne nii am nañu pompe solaire projet solaire boo xam ne nii pompe bu ci nekk 12000 mètres cubes lay génnee. te suñ ko sampee beneen organigramme la ñuy liggéeyee Touba boo xam ne te ci solaire bi lay dox. mi ngi fii toog naa ak moom mu woo tubaab bi wax ak ñoom tubaab bi tontu ma direct may dégg nga xam ne ni programme baa ngi fi projet yaa ngi fi. borom xam-xam yaa ngi fi. borom xam-xam yaa ngi fi. sëñ Touba fàggu na loolu yëpp. waaye nag lan moo tax mënut a dem ci penku bëgg nañ ndox. yi ci penku bëgg nañ ndox léegi nag boo gisee forage yi di lakk nag. liggéey bi moo amul organigramme. buñ nit ñi layee rek ñu bënn forage samp dem
ñi koy def nag ñi ngi yàq alalu askan bi. ñi ngi yàq alalu sëñ bi. ba pare ñi ngi continuer seenu nooteel di sonal nit ñi. autorité yi ak kilifa yi war nañoo yëg lii. xam ko xam ne ñoom liggéeyuñu ci Touba. tey dinaa la wax leen. fii laa koy waxee. bis bu nekk bu ñu bënnee forage samp ci pompe dugal ko ci ndoxum Touba bi fii ba ñuy dënd bi dara du dox. ndox mi amul voie de circulation sunu borom amul lu mu defar te amul logique. àdduna bi sunu borom sax nii mu ko tegee ci jaww ji di ko wëndeel dafa jaar ci logique. leneen looy def te jaarut ci logique amul circulation oto yi ni tax nit ñi mën cee déggoo xam fi ñuy jaar xam fi ñuy bàyyi. kii ñëw priorité ki ciy tegee priorité. logique la kër gii tey jii bu amee courant boppam beneen kër am courant boppam mënoo jaxase ñaari courant yi. parce que dañ ko organiser. dañ koy organiser. loolu moo waral bis bu ne bu coow li baree ñu jël def solution pompe mbëbëreel. lakk fa Daaru Karim lakkoon na fi. ak Daaru Xadim. forage yu ñu jóge Kébé saa yu pompé forage yi ko féete suuf yëpp dañuy lakk. ndax forage du mënut a nekk prise directe mënut a nekk direct ci réseau pompe boobu tubaab bi da koo liggéeyul pour loolu. pour muy indi ndox mi la. moom day tànk ndox en quantité. am fu mu la ko sottil ci château d'eau. mu sànni ko fu sori. wala nga defar ko defar baaj chef pompe de reprise. ay yooyu pompe centrifuge la ko tubaab tuddee débit lay indi pression man koo yóbbu fu sori. léegi nag pour layee nit ñi nag aka wax ju bari aka gën a soofantal affaire bi aka indi ay jafeñ-jafeñ mooy war a saa yu coow lu bëree daaw màggal gi defe naa 4 forage la ñu may waa Touba. te lépp pompe direct lañ ko def. yàq alalu askan bi yàq alalu nit ñi rek lañ fiy liggéey. solution bi nanguwuñ cee jublu. Touba danan waajalaat programme. sulli dinañ fa sulliwaat tuyau yu bari. tàmbalee ko li wër corniche bi wër jumaa ji. ceinturé def artère bu mag. deuxième continue ñu centré def calcul bu boobaa danañ def li ñuy wax enquête xam population Touba nan la toll. xam superficie Touba nan la toll. xam densité agglomération Touba nit ñi seen capacité ci wàllu nit ku nekk li mu war a jëriñoo ndax na. boobaa danañ teg benn cahier de charge danañ teg benn document boo xam dañ naan Touba. soxla na nangami junniy mètre cube bu ndox. ñu ne nangami forage lañ fi am. bu boobaa ñu defar organigramme boo xam dañ naan ndax fi mu nekk nii 37 forage bu boobaa duñ ko taal. bu boobaa di nga calculer xam ne léegi nangami mètre cube bu am nga ko nga ne kon naa taal pompe bi taal pompe bi loolu tubaab système cascade la koy def. parce que machine amul feu machine à feu continu xëy di tàkk suba. ba jant bi sox fayut. te ndox mi ngay pomper ndox mu tàng la. yan xeetu pompe nga commandé. benn facteur bi ci gën a kéemaane xel moo nangu nga jënd pompe boo xamante ni nii ay millions lay jar. defar coffre automatisation pompe bi xëy di lakk. loolu boo ko defoon ci dëkk boo xam ne nii. dafa am loi. boo defaree sa projet ba pare su pompe bi lakkee dañ lay porte plainte tëj. Touba moom weer wu ne pompe lakk te ay. du yoon coffre boobu man mii dong laa la wax. ak i gone yii nekk Touba dañ koy câble. tey bi may ñëw nii câble naa ci benn boo xam moo ngi point E benn immeuble 7 étages. dëkk bi amul suivi kenn du. automatisation. courant coupé groupe bi démarré du dara. gone yi Touba yii mën nañ ko. tey jii ñetti fan une semaine ñu formé ci fii ay gone ñu koy def. câble coffret ba nga xam ne tey jii bu courant bi bu pompe bi bu gisut lu mu xam fay su defee surtension fay su pompé à vide fay su château d'eau bi fort kii mu fay bu ko Senelec jooree phase bu manqué mu fay appareil yëpp dañ koy jaay waaye tayeef ak luubal ak nekk ci loo xamul bëgg a sonal askan yi moo waral loolu lépp nanguwuñ cee wax. dëgg la. ndax pompe buy jar ay millions xel mu lakk. man mii du ma ko def. dëgg la jërëjëf sëñ Modou am nañ mbégte bu baax a baax waxtaan wi neex na neex boo xam ni sama technicien wax na ma bu yàgg. sa temps bi jeex na. waaye li ngay wax. comme bi ngay tàmbali wax nga ko. ay thème la laaj. ay émission la laaj. xel mi ngi fi pour loolu. incha allah te yow it sa xam-xam yëpp liggéey sëñ Tuubaa rek nga koy doyee kon sëñ Abdou Karim lii sëñ Modou wax lépp ci wàllu ndox mi ay da wane ne ay solution mën naa am. xanaa yow fi ma lay joxwaat rek mooy. ci wàllu. Aliya ban woote ngay def ci penku bi ngir nit ñi dimbali ñu
ngir loolu mu mën a saafaru benn yoon. waaw maanaam wàllu allié daal ndox lan amut guddi ak bëccëg suba ak ngoon. allié boo fa amee sarax da ngay sonn ni fu may jëlee ndox. boo amee ngénte da ngay sonn fu may jëlee ndox. maanaam mobilisation bi nit ñi di def te mënut a ñàkk si jamono ji rek boo ko amee li ngay njëkk a xalaat mooy ndox te man yaakaar naa ndox moo waroon a nekk lu gën a yomb. waaye allié ndox maanaam tool nañ fa foo xam ni. jigéen ñi dañuy dem bay leblante ndox. lebal ma soob ndox. su ma jëndee ndox ma fay la. loolu am na allié. gis naa góor gi nga xam ni mooy rootal nit ñi. nga xam ne moom nit ñi sax dañ koy fay. waaye day want sonn gu mu sonn waaye mënta seetaan nit ñi. waaw Baye Birame moo gën a sonn ñëpp. def na si ay seede ba tàyyi ñu bari di ko dégg. moom si boppam dafa dem ba moomatul boppam ci ndox mi. te am na ñoo xam ne du leen jaay de. am na ñoo xam ne amuñu luñ jëndee. waaye mënut a ñëw defal kii ndox ba pare kee moom bëgg na waaye amut. 1 kilomètre nii xale di yenoo ak paan di dox. yombut bu ñëwee da nga indi ordonnance boo xam ni defoon condamné sax jënd ndox moo gën. bu dee kër yi mag yi kër gi su mel ne ñun ñii. ak yeneen kër yi ni ëpp. kër gi nga xam ne ñeenti soxna ñi ngi fa. kenn ku nekk bu xëy dana jaay 1000 francs si ndox wala 1500. kon loolu journée ñaata la. kër gu nekk am na ñoo xam ne dana xëy financé kon 5000 francs wala 6000. ñi gën a tuuti bu ñu xëyee danañ financé 2000 ci ndox. loolu lu bari loolu métti na métti waaye goo xam ne foog tàkk paas na léegi li ñu siy ñaan mooy. ndimbal. man nag li may ñaan fii mooy. suñu yaakaar tey ak ëllëg. maam Sëñ Muntaxa Mbàkke. ñoo ngi siy sàkku ndimbal ci moom. gëm naa ne yëgu ko. waaye yërmandeem ak yéeneem ci doomu aadama gëm naa ne bu ko yëgoon saafara na bu yàgg waaye ñëpp nag ñi ko nekkal ci côté boobu yëg nañ ko maawu ump leen allié ci penku bi Touba ca kanam ump leen ñëw nañ fa reete defaat nañ mobilisation dem fa yóbbul ko dossier bi waaye allié ci penku bi ndar xaaxam sonn nañ ci wàllum ndox te ndox mi ngi ñuy romb saa yu nekk jërë ngeen jëf xanaa di leen sant bu baax di leen gërëm di leen wax ni yàlla na yàlla gën a yokk te gën a barkeel liggéey bi ndax lii moom wax dëgg yàlla ñu ngi si am mbégte bu baax a baax li nga xam ne nag man Abdou Karim Kébé teew naa fi teewal waa allié ca penku ba ak ña fa nekk ñëpp ñun daal suñu yitte yëpp ndox la jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Abdou Karim ñu ngi am mbégte bu baax di la jaajëfal di rafetlu bu baax a baax li nga xamante si mooy sa kàddu yu am na solo lool ñoo ngi jégalu jotaay bi moo gàtte nii sëñ Modou li nga bëgg a wax jut ci jotaay bi xam naa ko ñu tàggatoo incha allah ba beneen yoon ñu gën a yaatal li nga xam ne mooy jotaay bi. waaw di sant bu baax di gërëm. li nga xamante ni moom lañ jàpp ci waa ci kuréel gii di waa xidma di ñaan yàlla di ko ñaan ci doole Serigne Touba ak doole maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla doole leen kàttanal leen ba liggéey bi mu yaatu lool ci daraje Serigne Touba ndax fruit Touba la ndamu Touba la fierté Touba la ndax ay waa Touba rek ñoo ko fiy def tey boo ko seetee ay ndongo daara rek la ñuy doon muy luy sante Serigne Touba ñu nit ci daara yi rek lañ nekk di tëstësee kër lañi ba xam ci xam goo xam ne nii Serigne Touba moo ko waxoon moo ne ma yow mi may liggéeyal fabul ta dem rek li ma yore xajut ci ñaari xale yi kon lépp sëñ Touba waajal nañ ko dafa am communication ak information boo xamante ne nii daa am fu mu àggut waaye bu fa àggoon dina am changement te nañu jàpp it ne sëñ Touba wax na ko jamono dina wëlbatiku nañ jàpp ne jamono dina wëlbatiku dana mës a wëlbatiku nag ba misles miha gi nga xam ne moom la sëñ Touba waxoon ci dëkkam bii ku koy mën a tee amut gàllankoor yi nag mënu fee ñàkk ak seeni pexe ndax pexe yi ca jamonoy buur ba Jolof la moo fi nekk ba léegi muy galgal goo xam ne ni nooteel ak nasaraan ñoo ko galgal Afrique galgal ko Sénégal galgal ko nag waa Touba ndax dëkk boo xam ne bi ko sëñ Touba di ñaan suñu borom bañ am ko biñ ñëwee nekk ay colonial ba ñuy wax dañ ne woon nañ fexe ba yoon bu baax bu mu fa dem kon ñooña pas-pas lañ am ci lii waaye nag sëñ Touba dina ko faj danañ dem ba la mu waxoon ne ay ndox dinañ daw di wër jumaa ji ku bëgg a dugg jumaa ji di nga yéeg pom waaye nee na buñ fa àggee yow sunu borom nag ma dàqal kàccoor yi dàqal kàccoor yi nag xeex la yat la jaasi la sëñ Touba am na ko bis a ngi ñëw boo xamante ni
kenn mënul tee ba mislas mi haa gi am. dëgg la. kon nañu xam ne ñun sunu cër rek la ñuy def ak sunu warugar. ak xam ne Sëriñ Tuubaa de waajal na fi ay taalibe. ak waa këram yoo xam ne nii. defaru ndoxum Tuubaa mi dara si ñoom. dëgg la. ñu ngi leen di ñaanal tawféex. ñu def ko ay programme ak ay émissions yoo xam dinañ ko gën a leeral gën koo yaatal. incha allah ci waatu xeetu ndox yi am ci Sénégal ak réew mi ak Touba. nees yi def ba mën koo jariñ ak projet yi nga xam ne tey war naa sof ci yooya. nan la ñuy. jërëjëf Serigne Modou Diop jërëjëf sëñ Abdou Karim waaye itam jërëjëf sama ñaari jàmbaar yi muy sëñ Khadim Diouf waaye itam sëñ Abdou Khadir mi nga xamante si moom itam moo nekk ci wàllu beneen caméra bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo doon topp seen émission xel li am xel wala bala moo am njëriñ faw muy xalam di xel yaakaar naa li fi sëñ Modou xel li ak li fi sëñ Abdou Karim xel li danañu ko jëriñoo bu baax a baax ñuy wéy nag di leen jaajëfal yéen suñu ay internet di sàkku ngeen gën a partager vidéo yi mu gën a yaatu ñu mën koo jëriñoo waaye itam di woo tamit annonceur ñëw jàpp ci émission bi mu doon loo xamante ni lu gën a am solo la jërëjëf Xidmatul Xadim jërëjëf Xidma TV waaye jërëjëf mboolem ñuy topp jotaay bi seen ndongo li matu laa gëla woon doo leen ko présenté wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh fii ak fukki fan ak juróom danañ jëlu si waat incha allah